luye 3016 dafa nekk gàmm goo xam ne dafay wane taaru jaxaay kii woote gàmm gi mooy Baye Amadou Camara di jëmm ju yàlla baaxal tabaski bii weesu barki dem boo njaay 100 xar la jënd séddale ko néew di doole hôpital bii di hôpitalu jaxaay kii bi nga xam ne moo fa nekk muy échographe bi fa nekk moom moo ko fa def kon ku mel noonu bu ko yàlla tegee ci dëkk amul lu dul benn bisam bii nee na ma oustaz ma ne ko mu ne ma ku ma jàpp ci bis bii laa la jàppee ku ma wan sa bopp ci bis bii loo nekkati ma nekk ci ndax benn bis laa wootewu ma sama anniversaire wootewu ma bisu Baye Niass bis bi ma woote mooy bisu yonent yàlla Muhammad te moom la jullit ñëpp bokk kon bis boobu ñoo ngi leen ciy jaajëfal di sàkku ci yéen ndimbal tey am xel mu dal itam ndax olof nee na ku la jox ndékki jox la añ jox la njoganal bu la diggee reer nga war koo gëm te préfet nii nga tàmbalee ci bis bi commissaire nii ngeen tàmbalee ci bis bi monsieur le maire ak mboolem service yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk loolu dalal na xel maa ngi jégalu ci kàddu yi. gàmmu gi nag gàmmu jàmm la thème bi du dara lu dul jàmm nag ci xel ak ci xalaat ak ci jëf ak ci wax ndax jàmm mooy indi nit ki mën a nekk ci dund boo xam ne dund bu dal lay doon te nit mu am mukk dund bu dal lu dul mu nekk ci jàmm gàmmu gi nag ubbil nañ ñëpp ndax gàmmu gi du gàmmu Baye am de gàmmu jaxaay la commune bi la département bi la mboolem Sénégal ñoo moom gàmmu gi dañ xam ne nit ñi di wootee woo loolu lañ ñaan yàlla ba yàlla indi ndax lépp loo gis ndànk la. man daal su ma wax yëpp mooy waa Senelec yéen Senelec ngeen jàpp nañ ci loo xam ne courant bi coupure yi dafa bari bés gàmmu bi zéro coupure loolu laa bëgg yéen ngeen jàppale ci ndox bi mu bañ a dem ndox bi léegi yenn saa yi ay 2 heures du matin minuit lay ñëw kon nag ngeen jàppale ci ndox bi parce que en tant que chef de quartier dama nananuy ci location mu wax leen ko tali yi monsieur le maire am nga droit tali yi accès bi am nañ ay gan yoo xam ne ñuy ñëw nañu am tali yi nañ seet foo xam ne fu baax ñu defar leen pour nit yi am accès boo xam ne bu ñuy ñëwee ci jaxaay loolu laa amul lu may wax maa ngi leen nuyu di ñaanal nag gàmmu bi yàlla nañ ko fekk jàmm ak salaam yàlla na yàlla jàppale waa jaxaay yëpp maa ngi nuyu tous les services yoo xam ne ñu ne fii mooy forêt service d'hygiène ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. ñun yëgal nañ ko kilifay police wax nañ leen importance su événement boobu noonu ci localité bi te yaakaar nañ ne cette année renfort bi ñu amoon dinañ ko revoir un peu à la hausse ba àgg même au moins ci benn effectif fu 100 éléments mu nekk ay renfort yu GMI élément en civil yoo xam ne dinañ ñëw ñu infiltrer foule bi ak élément corps urbain mooy élément tenue yu police yi ak yu GMI ñun niñ bëgg a articuler service mooy avant gàmmu gi dinañ commencer par dès le moment où nit ñi commencer gan yi di ñëw nit ñi di commencer di bâche dinañ fay organiser ay patrouilles de sécurisation yu fréquentes yoo xam ne dina nekk ay patrouilles diurnes ak ay patrouilles nocturnes c'est-à-dire que ay patrouilles yoo xam ne dinañ ñëw ci suba ak ci guddi gi mu nekk ay éléments civils yoo xam ne seen objectif mooy ñëpp ñi fa war a mën a taxawaalu jël fa yëfu jàmbur agressé fa nit sàcc fa mbaa ñu nekk fa di tux lu yoon di tere mbaa leneen ñu tere leen fa ba loolu du fa am. le jour incha allah très tôt dinañ fa mettre en place benn dispositif sécuritaire mu couvrir événement yi am dans la journée muy don de sang bi muy sécurisation sites yi nga xam ne nit ñi dañ fay ñëw ay gan di fa dal di fa denc seen i bagage loolu noonu yëpp dinañ ko def. am na dina am aussi beneen phase bu am importance muy sécurisation cortège bi nga xam ne ñun suñu début secteur lañ koy jëlee muy rond-point Sédiment accompagner ko ba fi lieu bi gàmmu gi la amee. gis naa ko aussi ci expression besoin bi ñu wax ay barrières dañ ci teel a impliqué wu yëgal ko autorité police ci fexe ba nit ñi ñëwoon ci gàmmu gi yëpp mën nañ dellu en paix c'est-à-dire que nañ organiser des patrouilles de dislocation ba képp kuy ñibbi ci fajar jooju mu bañ a am ay agresseurs mbaa ay ñeneen ñu leen dogale. le commandant du corps urbain jël na déjà contact ak daayira bi ak comité d'organisation bi ñu ngi ciy travailler te incha allah jusqu'à présent amaguñ dara lu ci am lu imprévu. on espère daal que disposition yi ñu jël incha allah année bii nii war nañ mën a organiser gàmm bi ci jàmm ba nit ñi ñëw ci jàmm gàmm ak jàmm ñibbi ci jàmm. donc concernant l'opération technique il faut que ñu am nombre de sites yi ñu nar a traité. Voilà, donc pour le deuxième point, damay ñëw ci la potabilisation de l'eau. Alors sur ce point, il y aura une équipe bi nga xam ne il sera sur place. Équipe boobu lan mooy doon liggéeyam day ñëw andi ay aquataps won ñii di toggee naka lañ leen di utiliser pour sellal ndox bi pour ñu mën ko jëfandikoo ah
voilà donc maintenant pour la distribution des kits d'hygiène kooku bi may ñëw commandant bi nee na ma carrément loolu c'est disponible ça est sur place donc danañ ko andi maintenant li jëm ci saupoudrage bi maanaam poudre bi ngeen waajal poudre boobu normalement dañ ko na def 4 jours avant événement bi. seen yóbbante dinaa ko wax su ma demee sama kilifa xam naa ne dina def kéntalaam kantaanam ba li ngeen ko sant dina ko def pour événement bi tamit mën a réussir waaw ñoom xam naa ne dinañ oo waa service dispatching ñoom ñu yore wàllum séddale courant bi ba à partir du 10 ak le 11 ba le 12 côté Kër Jaxaay commune Kër Jaxaay moom nañ leen fexe ba dimbali leen si wàllu délestage rek yaakaar naa côté éclairage public nag dafa am lu si ne waa comité d'organisation bi foog naa ñooy def délégation ñëw Senelec demandé ne leen ñoom seen gox dafa bari ay koñ yu lëndëm Senelec am na ay lanterne yu fa nekk di xaar lu dul population bi demandé rek ñu ñëw andil leen ko donc loolu moom yaakaar naa ne dootul nekk problème quoi du yàgg ñun si ñaari point yooyu rek ñu leen ñu interpellé woon et yaakaar naa ne ñaari point yooyu bu ñu yàlla jàppalee incha allah du ñu am problème si côté boobu. dinañ fournir le maximum d'éléments boo xamante ne pendant toute la couverture dinañ def seen liggéey foofu mooy benn mais deuxième partie bi da ngeen solliciter la mise à disposition d'une ambulance mais pour le moment fii ci suñu caserne bi benn ambulance moom la ñu yore. léegi nag bu fekkente ne comité bi en collaboration avec le maire et le médecin chef du district bu ñu mënee mettre à la disposition des sapeurs benn ambulance boo xamante ne ñu ñoo ko équiper ñu suñu bopp dañ leen jox benn ambulance jox leen benn conducteur léegi nag sapeurs yi ñoom ñooy équiper ambulance bi bu dee am na évacuation rek ci journée bi ñu jël ñu évacuer bu ñëwaatee ñu toog ba cérémonie bi jeex. bëggoon nañu nag mu regrouper benn endroit parce que bëri na espace à Jaxaay fu nga xamante ne benn moment ñu may ñu autorités yi may ñu comité bi ñu fay def abattre seen jur bu ñu abattre ba gën a ñu bépp jur bu ñu fa rey ñu xool ko parce que récemment ñu ngi wax ay Crimée Congo donc bu ñu waxee Crimée Congo donc c'est une maladie bu nga xam ne virale ça se transmet de l'homme de l'animal à l'homme donc loolu bu fekkente ne saytu wuñu li ñu war a saytoo donc loolu mën na bon dañuy ñaan yàlla depuis 10 ans feebar mosul am mais dañuy ñaan yàlla loolu bu mu fi am. ñëpp xam nañ ni fii Dakar amul bois de chauffe. matt bi fan lay jugee au niveau de Tamba donc comité bi nu mu gën a gaawee na bind demande bi mu yóbbu ko ci commandant moom li ci des dina ko àggale. donc soit nu ma ko déggee war nañoo soxla matt bu bëri parce que li ma fi dégg lépp ci ay nag moom macha allah donc ñaata camion la yéenay def seen demande ñaari camion ñetti camion juróomi camion ci demande bi yëpp dañ koy énumérer ci biir léegi su ko defee directeur bu ko jotee moom li ci war dina ko def. beneen bi mooy am nañ benn mini citerne ndox fu ñuy defee ndox surtout ñi nga xamante ni ñoo nekk ci waañ bi loolu citerne boobu dina leen arranger. parce que avec service d'hygiène ñoom wax nañ sànq ay aquatep ak yooyu noonu yooyu bu ñu ko utiliser def ko ci citerne bi je pense que ndox boobu dina baax pour ñu koy utiliser soit ay raxas ak yu demee noonu. ci volet santé aussi ñoom wax nañ lépp presque parce que dina am ay consultation gratuite yuy ñëw ay médecins yu ñëw mais daaw préfet ñoom defoon nañ seen expression de besoin parce que ñooñu di ñëw pour consulter nit ñi dañuy soxla ay médicaments te médicaments yi ñuy soxla ku ne xam na ni ci buñ ko mën a am ci officine yi. moo tax daaw bi ñu defee seen expression de besoin jaarale ko ci poste bi mooy yóbbu ko fee au niveau du district ñu yombalal leen ko ñu am seen ay médicaments yi ñu soxla yëpp pour consultation bi. léegi aussi dañuy wax aussi ren pour comité bi aussi ñu teel a def seen expression de besoin ndax ku ne xam na ne district aussi paiement lay jëlee garabam ñu def commande bi pour ñu mën a am lépp garab yi nga xam ne dinañ ko soxla muy yëpp ñi nga xam ne dañu ñëw foofu pour consultation bi. beneen bi aussi. sànq kii mi ngi wax pour sapeur ñi ngi wax aussi pour affaire ambulance yàlla def na ne aussi Jaxaay am nañ ambulance poste de santé bi am na ambulance léegi aussi dinañ ko wax MCD bu boobaa ñu jël ambulance bi aussi mettre leen ko ci seen disposition xam ne lépp lu ñuy soxla pour évacuation mu yomb point boobu yaakaar naa ni du am jafe-jafe incha allah. macha allah événement religieux yu bëri ñu ngi ko fiy dund mais li tubaab di wax rek. situation exceptionnelle mesure exceptionnelle gàmmu gi moo toll foofu moo tax CLD bi am
xam naa ne leneen ak leneen dina am parce que fu mbooloo di daje il faut mu am ay mesures exceptionnelles donc c'est l'occasion aussi avant que sous-préfet di ci ñëw de remercier vraiment aussi tous les chefs de service yu teew en tout cas di delloowaat di feddali suñu kóllëre di montrer la disponibilité de la mairie de Jaxaay par rapport au gàmmu ak événement yu mel nii di wax ne fu ñu soxlaa lépp loo xam ne nii war nañ ko mën a indi comme contribution ci suñuy moyen humain ak suñuy moyen matériel ak moyen financier dinañ ko indi teg ko pour que gàmmu gi mën a réussir ndax jàppale gàmmu gi jàppale suñu bopp la vu événement yi fay am ne serait-ce que le volet santé xam nañ bu baax rôle bu muy joué ci biir commune bu Jaxaay Parcelles kon monsieur le sous-préfet kàddu yooyu laa doon tëjee ci CLD bi nga woote di gërëm ñëpp di sant ñëpp. di sant képp koo xam ne jël nga parole di wax ñaan yi ngeen fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu parce que lépp développement wu Jaxaay na lii ñuy def nii dana wane su paree suñu capacité d'organisation d'un grand événement. Tous ces services là dañ fi nekk pour jàppale leen recommandation forte bi mooy le comité d'organisation ñi fi nekk ñëpp war ngeen am seen numéro ñun li ñu bëgg mooy manifestation bi jaar yoon dans de très bonnes conditions bépp pèlerin bu fi ñëwoon nga ñëw fekk jàmm delloog jàmm loolu daal laa amoon lu may wax. kon maa ngi tëj waxtaan bi di leen wax nag avant ma koy tëj ñu ñaanaat yàlla ñëpp ñi fi ñëwoon ak jàmm yàlla may leen ñu delloog jàmm.